waa Francesca waaw ñu ngi jëm ci élection locale yi bu ñu noppee wote yi nag conseillers yu bees yi am nañu fukki fan ak juróom gannaaw résultat officiel yi ngir taxawal bureau yi ci mairie yi ak département yi li ci topp mooy ñu taxawal commission yi jàppale conseil départemental ak mairie yi ci seen liggéey yaay booy dafa am lu ma la bëgg a laaj lan laa war a def man mi am carte électeur te toll ci wote bu fekkee bureau ak commission yi nga xamante ne man fa laa dëkk mooy ci suñu diwaan yi sàmmonte wu ñook li loi de la parité bi wax. code électoral ak code des collectivités territoriales maye nañu pour ñu annuler yooyu bureau ak commission te loi sur la parité boo fàttali ko voté nañ ko depuis 28 mai 2010 pour nga xam ne jigéen ñi ak góor ñi dañoo war a témboo ci commission yi ak bureau yi looloo waral képp kuy électeur wala kuy citoyen am nga droit bind ñu annuler ko. waa baax na ñaata fan laa am ngir dem ci yoon. waa mais Jean buñ leen installé ba noppi muy conseil ak commission départementale ba am nga délai 8 jours muy juróom-ñetti fan. deuxième option bi mooy bu dee conseil commission municipale ba la am nga délai 5 jours. waaw Francesca yan këyit laay soxla. am nga ñaari tànneef. benn bi mooy da ngay bind ñaari exemplaire nga dem ca sa préfecture ba ca sa gox bi nga jox ko nga yóbbu ko fa wala bu la neexee nga jël ko yóbbu ko cour d'appel jox ko greffier en chef ba dangaa war a def bind sa kayit bind ci sa tur bind ci sa adresse def ci sa numéro waaye itamit bi am solo mooy sa numéro carte électeur xam nga lu waral loolu parce que ki nga xam ne moo voté wala mooy candidat moo am droit ci lii ma lay expliquer këyit gaa ngi nii ñu leen di war nga xam ne moo koy firndeel waaye nag firnde boo gis am na lu koy dëggal la koy dëggal mooy dangaa war a am procès verbalu élection bi soo ko jëlee nga boole ko ca daa am taxawaay ak ay firnde yu leer. kon bind bataaxal jagleel ko cour d'appel kese doy na ngir ñu sàmmonteeg parité bi. déedéet da ngay xaar ñetti weer boo xaaree ñetti weer yooyu nag ba mu mat sënkam cour d'appel tontuwu la bindu la mooy nanguwuñu càkkutéef bi nga doon sàkku ci ñoom pour annuler élection ba ca bureau ba. à partir de booba nag ñu bañee sa sàkkuteef am nga délai wu 1 mois muy weeru yàlla boo xam ne cour suprême nga jëm. lan cour suprême nga wax de. waaw cour suprême boo fa demee simple demande bu amul benn formalité ngay bind yóbbu ko jox ko greffier en chef ba dara doo ko fay mu toppal la lam la war a toppal ci say àq ak say yelleef. boo fàttalikoo en 2015 cour suprême annulé woon na fi ay bureau ci gox-goxaat yi yoo xam ne respecté wuñu woon parité bu cour suprême annulé élection yooyu. ba noppi am nañu délai weer pour organiser waat élection yi. fexe ba parité am ni mu waree ñëpp ci war a dox. waa Jean wax nga lu ma neex ndax ñu ñoŋal nag taxawaayu jigéen ñi ci local yi.